ana mami Boy Niang ibn Wali Juve ku ñong waale mbar ma waaf ca geew baay Boy Niang ibn Wali Juve junjung waale way wi yaa ko moome yaa na jaay bro yow laale baaxu ay waay aji ana jëre sama way wi yaa ko moome yaa laale beel lamb yaa ko moome Boy Niang ibn Wali Juve dundung waale mbar waaf ca geew baay yaa na jaay bro laale baaxu aji ana jëre say ay ba ma doom njaboot ge Alaaji Samba sama me yaa la jaay ay bro yow laale baaxu ala Boy Niang ibn Wali Juve sama dundung waale mbar ma yaaf ca geew baay yaa na jaay bro laale baaxu Alaaji Samba sama man na taaw waaye aja ñange seenay sa maam Mamadou Abdoulaye sa maam waaye Alaaji Biram ay sa maam Biram borom Yàlla nee na sa maam way wi yaa ko moome yaa na jaay bro lamb yaa ko moome yaa ne jaay barode laare baaxu góor ay bro yow laale baaxu Mamadou Ngom ibn Wali Juve dundung waale way wi yaa ko moome yaa na jaay bro yow laale baaxu ay waay bala ko du maane maaye maam yiri mage yaa na jaay bro yow laale baaxu waaw ibn Wali Juve dundung waale mbar ma waaf ca geew baay yaa na jaay bro laale baaxu maam lu sol sagar du wax lu ñaaw Alaaji Cheikh ibn Baan sa maam lu sol sagar du wax lu ñaaw daa yaatal këram ku ñëw fanaan am roog na samay maam su jëre sama way wi yaa ko moom yaa na jaay bro yow laale baaxu ne jëre ibn Wali Juve du ñëw du waale way wi yaa ko moom yaa na jaay bro yow laale baaxu xayaarul aalamiin jóg leen a yëngu